bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla suñ borom bi nga xamee ni moo ñu bind te sàkkuñu te amal ñu ngi jundi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu loolu jàllee ñu ngi ziar kilifa jataay bi nga xamee ni moo fi nekk di Alaaji Ani Seck ak mboolem mag daayira bi nga xamee ni teew nañ fi te di ziar waa daara xadama siddixin gi yépp mag ak ndaw góor ak jigéen di ziar waa kuréel gi kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam mu mel ni tey daje nañ daan nañ daje ay ati at te ki ñu fi daan boole kenn rekk lay doon muy Serigne Saliou tey nag ñu tànn waxtaane Serigne Saliou ci lu tolloog diir bu gàtt rekk ci li nga xamee ni mën nañ koo jàpp ci ak dundam thème bi mooy Serigne Saliou royukaay buñ nee nag royukaay mooy lan doomu aadama bi li muy jëf ak li muy wax rekk ci lañ ko mën a royee kon bu ñu jëlee wax ni Serigne Saliou la ñuy waxtaanee ak royukaay maanaam lan lañ walla mën a roy ci Serigne Saliou loolu yaakaar naa lu yomb lay doon ndax Serigne Saliou dundam gépp da koo tënkoon ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey kon bu fekkoon ni dañoo jël Serigne Saliou ak jaamu yàlla loolu yaakaar naa kenn ku nekk war na ko cee mën a roy muy nangu gum nangu woon a jaamu yàlla lool te loolu da koo tàmmali ci bi muy nekk ndaw ba ni muy nekk mag ndax dara wax ni maanaam bi mu xàmmee loxob la yore loxob tànkoom ci la tàmbalee di naafile guddi jëmale fajar wax na ni tamit xasida ak fii nii moom mokkal na ko njëkk muy fari ji kon kooku ci ak tuut tànkam ci la tàmbalee jaamu yàlla waaye di ko dundal ba ni mu fi jógee nga xam ne dundam gépp ci ak jaamu yàlla la ko def ba bi mu fi bàyyi ko sax dafa woo Serigne Saliou Touré jël loxoom bi teg ko ci dëndam ni ko Saliou Touré mu ne ko Mbàkke mu ne ko maa ngi sama juróom-ñeent fukki at ak ñaar waaye musuma mooy yàlla te musuma faat waxtu kon yaakaar naa roy gi ñu war a njëkk a roy ci Serigne Saliou mooy nungoo jaamu yàlla ci jaam bu nekk kon wa maa xalaqtul insa wal jinni illaa liya'buduni loolu Serigne Saliou da koo déggoon binduma nit ak jinne nituma nit ak jinne lu ñu jaamu ma loolu Serigne Saliou da koo déggoon nga xam ne dundam gépp ci jaamu yàlla la ko def waaye buñ jëlee nungoo liggéey da ngay gis ni Serigne Saliou ñim jamonoonteel ku ko dàqanu liggéey ci kaw suuf amut mboolem kum jamonoonteel moo la dàqanu liggéey te daa tànn liggéey ba gën a barkeel ci liggéey mu di ko def muy liggéeyu mbay nga xam ni dundam gépp da koo bay te lim def ci mbay maanaam lim def ci liggéey ba nii ñu toll nii maanaam ñim jamonoonteel kenn def ko ci woon kon ñaari baat yooyu muy te Serigne Touba daan ko diglee muy nungoo jaamu yàlla ak nungoo liggéey loolu Serigne Saliou royukaay la woo xamee ni kenn ku nekk war nga ko jël teg sa kanam moo xam ndaw nga moo xam mag nungoo jaamu yàlla ak nungoo liggéey dañ koy tënk rek benn bi ci topp muy yar éducation tey buñ jëloon Serigne Saliou teg ko muy modèle maanaam teg ko ci kanam ci wàllu yar ba fii ñu toll nii amagul éducateur bu mel ni Serigne Saliou maanaam ku mën a yaree ni moom kenn dabagu ko ci kon kooku war nañ koo mën a roy ci loolu moo xam borom kër ga yoru njaboot war ngaa xool ni Serigne Saliou daan yaree nga di ko yaree te yaram bi daa dekk ñaari façon yar la ñi ko jige ak ñi ko sori kenn ku nekk ni mu la yaree bokkut ak sa morom
ñi ko jige mooy ñan dongay tuut tànk yi nga xam ne dañ ko koo joxoon mu leen di yar nga xamee ni yar boobu yarub jige la nga xam ni lim yar ci ay dongay tarbiya xamal leen loolu kenn xamul lu mu toll waaye ñi ko sori woon ba pare mu leen di yar mooy boo xoolee ndaw ñii nga seen tey nga xamee ni ñu ci bëri nekkuñu woon ci daaray Serigne Saliou waaye koo ci gis da ngay jàpp ni daa jaar ci daaray Serigne Saliou loolu yarub à distance bu Serigne Saliou doon def la loolu nag mooy tarbiyatu ruux loolu Serigne Saliou ku ne war na ko cee mën a roy waaye daan wax ni yar dafa jafe yar dafa metti ñu ne ko lu tax mu ne yar mooy soppi bindub yàlla ndax yar mooy fekk nit ki yàlla bindee ko nii nga bëgg koo soppi def ko mu mel ni yàlla bëgg loolu lu jafe la waaye Serigne Saliou da koo réussir moom maam daa réussir éducation mboolem njim yar ñëpp da ngay gis ni da leen defar éducation complète bu mat sëkk la def ci ñoom waaye bu ñëwee ci Serigne Saliou ak yërmande Serigne Saliou rek nga xam ne loolu kenn ku nekk war na koo mën a roy ci moom yërmande jum amoon ci jaam ñi bañ na ba daan wax sax naan ku dul yàlla suñ borom mi bind jaam ñi ëppoo ma yërmande ci ñoom loolu nag da nga koy tekki ni kon Serigne Saliou moom yërmande ju doon dox la ci kaw suuf te yërmande jooju mi ngi ko doonoo nag ci Serigne Touba mi nga xamee ni moom moo doon wax irham jamihal wara kon kooku moom it jamonoom moom moo nekkoon yërmande ci kaw suuf waaye Serigne Touba moom yërmande jooju mi ngi ko doonoo ci Muhammadu Rasulullahi nga xamee ni moom moo nekkoon yërmande ci kaw suuf kon da ngay méngale aaya bi suñu borom di wax naan wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin loolu da nga koy jël teg ko muy Serigne Saliou nga xam ne kon Serigne Saliou moo nekkoon yërmande ci kaw suuf léegi nag jàmm bu nekk kon war naa mën a roy yërmande jooju ci Serigne Saliou yërëm ndaw ñi waaye yemu ci de yërëm mag ñi yërëm moo leen mbindeef yépp kon loolu jikko la juñ war a roy ci moom waaye moom beneen jikko tamit boo xamee ni mi ngi woon ci moom te am solo lool te moo waral lii tey muy xamle gum xamle nan la ñuy liggéeyale Serigne Touba tey buñ demee ba ndaw ñi ak mag ñi ñépp xam nan la ñuy liggéey Serigne Touba te jamono wutoon nag Serigne Touba loolu ginnaaw Serigne Saliou la waaye yemu ci de moom moo liggéeyloo nit ñi ci Serigne Touba ndax tool yi Xelkom yooyu mu daan woote ñu fa daan dem di fa liggéey teñ amoon yéene liggéeyal Serigne Touba te amuñu ko loolu ci Serigne Saliou lañ ko amee te bul fàtte ni li bayit woowu yi wax naan Touba li abdin muridin saadixin lowuma bi xidmatin loolu Serigne Saliou da koo déggoon ba bi mu ñëwee moom daa woon nit ñi jëmal leen ci liggéey boobu ndax xam nañ ni bëgg nañ Serigne Touba ñu ngi koy jox addiya waaye amuñu fuñ ko liggéeyee muy ni tooli Xelkom yooyu tegal ñu ko kon Serigne Saliou mën nañ koo roy ci ak jaamu yàlla mën nañ koo roy ci nungoo liggéey mën nañ koo roy ci bëri yërmande waaye mën nañ koo roy ci ab yar maanaam yar doomu aadama defar ko yar nit ki defar ko ba nga xamee ni nga xamee noonu la suñu borom bëgg mu mel ko noonu lay mel te it li tawféex ci moom mooy yaram desut maanaam demul rek mu dem yar bi daa dem bàyyiwaale ko fi loolu tamit lu doy waar la ci Serigne Saliou tey ndaw ñi mujj ci ginnaaw booy xool da nga naan ñoo gën a yaru gën a defaru sax ñi fekk woon jamono loolu nag mbiru suñ borom la loolu suñ borom moo ko defal kon war nañ koo mën a roy ci jikko yooyu yaakaar naa war nañ koo mën a tënk foofu ndax waxtu wi xat na te wax dëgg yàlla yitte yi bari na te 10 minutes rek lañ ñu joxoon ngeen ñu waxtaan ci lu jëm ci wàllu loolu kon ñi ngi ñaan mboolem jikko yi nga xamee ni suñ borom def na ko ci moom yàlla na ko suñ borom defal ñun ñi nga xamee ni ñoo ngi fii mboolem loo xamee ni tamit suñ borom tab sotti na ko ci ay xéewal yàlla nañu ko suñ borom boole ñun ñëpp kon Serigne Saliou goog nañ ko roy nañ ko jàpp ñun nag waa daara Xaddama Siddiqine ñun moom bu ñu dee waxtaanee roy Serigne Saliou ñun yaakaar naa modèle lañ ci war a doon modèle exemplaire ndax ñun dañoo jamononte ak moom daan ko fekk fii di ko gis mu ñu ni ñu gis ñuy jëflante ak moom mu am lu mu def ci ñun kon buñ génnee ñun ñi jamononte ak moom war nañoo am nuñ war a mel nan lañ war a mel mooy jullite lislaame yaru nungoo liggéey am yërmande wekk doomu aadama yi jël jikkoy rafet nag def ko ci sa bopp loolu ñun daa war a nekk ci ñun sax ci ñun ndax ñun dañoo am sens jamononte ak Serigne Saliou te loolu yaakaar naa mi ngi ci biir daara ji
ndax moom day mën na kanamam waaye mën na ginnaawam ndax lii ni mu demee ni tey ci ngay xamee ni maanaam mën na ginnaawam ndax yaakaar naa ba mu fiy nekk sax melutoon nii ci ni mu yokkoo ci wàllu zahir te ni mu yokkoo ci zahir nu ko raw la yokkoo ci baatin kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax gën a jàppaat liggéey bi gën koo fonkaat di ñaan suñu borom mi nga xamee ni moo am ak fay yàlla nañu boole fay yàggal fi mag ñii ñoom yàggal leen suñ kanam ba liñ am yéene yi ànd kook ñun ci liggéey bi suñu borom defal leen ko daara jeeg mbokki taalibe yi fi nekk yépp kenn ku nekk li nga yéene sa digganteeg sëriñ bi suñu borom mottali ko kon loolu rek lañ amoon lu ñu doon soññee di ñaan suñu borom yokk ay leeram moom Serigne Saliou taas yu ci barkeem di ziar alaaji Anis nga xam ne ni moom mooy jëwriñu daara ji wax dëgg yàlla bu ñu leen gisee suñ kanam day dalaat suñu xel ndax koo xamee ni moo la mag ci ay at di ànd ak yow ba léegi muy ànd ak yow te bàyyiwut loolu doy na sëkk ab soññee kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax ci loolu waaw yaakaar naa loolu mooy li nga xamee ni waroon nañ koo mën a jottali kon ñu ngi tuub di jéggalu di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñu fekkee ko ay at yu bari te suñu borom nungul ñu liggéey bépp ci barkib Serigne Saliou jërë ngeen jëf